Mama Sanjay, Chingala Sergi Falo, Bismillah, Mama Sanjay, Mama Sanjay, Chingala Sergi Falo, Purisari, Tomoto Baiva, Bokon Zimbabwe, Feeling Sergi Falo, Killing Purisari, Tomoto Baiva, Bokon Zimbabwe, Feeling Sergi Falo, Killing Purisari, Tomoto Baiva, Bokon Zimbabwe, Feeling Sergi Falo, Mora Cheikh Fallou Seye Cheikh Modou Mokho yabal Darou Rahman diggante Touba ak Darou doy na kiimaan diggante Touba ak Darou doy na kiimaan ak ngërëm ci Yàlla ak Rasul Maam Cerno Ibra Faati mu wóolo lim dafa ci te xabru sunu maam dootuñu ko fàtte ak ñaati yaaram yaa def ci ñun te xabru sunu maam hadi isal wéere isal mi maam Cheikh Fallou Seye xëy na melas fadaaro Cheikh Fallou Seye xëy na melas fadaaro bisu keroog julli yëpp waaro bisu keroog julli yëpp waaro doora ko man خير الملف فدارو سوالو سجى خير الملف فدارو بسكرة جلجي فوار بسكرة جلجي فوار جوينا كوتاي من بين جوي خوليو غير خمنا ñak xam fi tay jooy naa ko tey man mi ne jooyu xol ngir xam ne ñagal xam bi tey rus na foo Cheikh Fallou Seye yow sa ci toggul sa ci yow ku la gëm amal xiyaama ñam ba tee yow ku la gëm amal xiyaama ñam ba tee yow ku la gëm amal xiyaama ñam ba tee wàcc nga jaajëm bala ay san saajo sigil nga yoon ci faj nga aajo wàcc nga jaajëf bala ay san saajo sigil nga yoon ci faj aajo bàyyi Serigne Abo Serigne Basi na Yàlla may ko Yàlla seen borom bàyyi Serigne Abo Serigne Basi Yàlla may na ko Yàlla may na ko Basi bàyyi Serigne Abo Serigne Basi Yàlla may bëgg Basi bàyyi Serigne Abo Serigne Basi Yàlla may ko bëgg Basi ci darajay Seexul Xadiim Bamba ak darajay Moodu Mbakke Tawba ci darajay Seexul Xadiim Bamba ak Maam Cerno Faati Moodu Mbakke Tawba amiin wa sallallahu ala nabiyina wa man walaahu taxawlu maa di dëgg bu Yàlla muy ngërëm sa Xaadimul Xadiim liman عن سبب تعصيب يوم خروج سيخنا الخفيف من داره تدهته بك بار خير خبر خرجت يوم شافي عصر بخدمة المختار في زلزال تعرف موجودك يتي تعرف موجودك
Mam Cerno Bamba dem ya fi des ma